أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إخوة في الله أحييكم في تحية الإسلام الله هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ci islaam mbokk yi ci ixsaan mbokk yi ci iman ñoo ngi leen di nuyu képp ku nekk turam ak santam di leen di ziyaare di sàkku see ñaan di leen di ñaanal yàlla di nuyu mbooleem magi pey bi di jël nuyoo bi di koy teg ci suñ loxo xalifa Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim Niass xaadimul umma waaye tamit di ziyaare al imaamul mubarak Cheikh Ahmed Tidiane Aline Cissé ak mbooleem njabooti baay yëpp waaye tamit di ziyaare tamit xalifa Cheikh Hassan Deme ak njabooti Cheikh Hassan Deme gi yëpp waaye tamit jël nuyoo bi di koy teg ci loxo suñu sëriñ xaadim xadaraat Baay Mouhamad Lamine Darame ziyaare suñu sëriñ Baay Issa Touré ak mboolem mbokku taalibe yëpp di ñëw dellusiwaat ci darsi bi nga xam ne moom la ñuy def muy ruhul adab ñu yemoon ci fi nga xam ne Baay mu ngi wax ne wa laazimu na ngeen taqoo azkara zikar hazal wirdi dégg nga de wirda bi na ngeen taxaw di zikar mbala di wirda li mi dog yi izan kon la amri mbala la amri maa ngi gën ci sama dund gi man Baay tax di dalay jubal lil wusul ci jokk mu ne na ngeen taxaw di wirda mbala di zikar dogi wirda yi mbala di zikar wirda bi mu ne si wirda bi ngeen taxoo di koy def di wirda mu ne su boobaa si ngeen di jot jokk kon da ngay gis ne kon waxtu boo xam ne taalibe bi saxoo na di laazim suba ak ngoon waaye tamit di wasifa di xadara juma dégg nga da ngay gis ne rek taalibe boobu kuy jokk la nekk na koo xam ne nga de ku jokk la ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane waaye waxtu bu ko taalibe bi bàyyee rek kon da ngay gis ne kon taalibe boobu dégg nga de dafa dog ci tariqa bi kon su ko defee nañ di saxoo dégg nga di wirda limi dog yi nga xam ne dégg nga sasoo nañ ko di koy wirda muy laazim yaag wasifa yaag xadara yeeg yëpp nañ ci saxoo dégg nga di koy def dégg nga loo tax soo demee ci ginnaaw tuuti rek mu ngi koy wax mu ne wayastaxilu dina jomb jam oxa boole tariqa bil uxra ak beneen mu ne ndax lu tax nit ki di koy jomb mu ne axsir perte na bi qaa'ilin ci aji wax bihi ci lii fi uxra mu jël tariqa bi boole ko beneen tariqa kon su ko defee ba ngay jël tariqa Cheikh Ahmed Tidiane daa amoo ñi nga xam ne dañ la ko joxoon sarta mu doon sarta yoo xam ne da nga de dañ la ko tëralaloon da nga d'accord jël ko kon laazim subaak ngoon ci la bokkoon da nga de wasifa ak xadara yooyu yëpp ci la bokkoon kon su ko defee wa laazimu na ngeen takkoo azkara hazal wirda da nga de di zikar da nga de wirda bi isan kon la umri maa ngi gën sama dund gi man Baay tax di dalay jubal lil wusuli ci jokk waaye mu ne yan la indi mu ne xisbu tadurihin dégg nga salaatul fatihi ak salaatul fatihi kaza niki noonu allahumma alayka fatihi dalay ubbi da nga def fatih mu ne dalay ubbi kon gis nga salaatu yi yëpp mu la tuddal da nga de ay salaatu la yoo xam ne da nga de dañ koy da nga de jàng di koy jullee si yonent bi xisbu tadurihin ak salaatul fatihi dégg nga ak allahumma
kazaaka niki noonu allahumma alayka waaw. waaye nag lu bari da nga gis ne kon salaatul faati bi moom moo gën a siw ñu koy wirda waaye nag yii yëpp ay limi dog la yoo xam ne di nga de dañ koy wirda di nga de si tariqa bi mu ne naka yii nii mu la limal mu ne faatix dalay ubbil yow taalib bi mu ne wa xayru seen ngëneel zi lii maanaam seen ngëneel ñoom wa xayru zi maanaam seen ngëneel yii mu la limal mooy xisbu tadurihin salaatul fatihi kazaaka niki noonu allahumma alayka ak allahumma alayka mu ne fatiha dalay ubbil mu ne seen ngëneel nag yooyu la bugg a limal mu ne mi ma xawaa lakk na ko rijaalu góor yàlla yi mu ne góor yàlla yi moom di nga de xam nañ ko mbala lakk nañ ko rijaalu zi tariqi góor yàlla yi nga xam ne di nga de ñoom si tariqa si Ahmed Tidiane bi ñoom kat xam-xam boobu mbala di nga de ngëneel yooyu noonu yëpp di nga de moom si ñoom moo tax mu ne rijaalu zi tariqi di nga de góor yàlla yi si tariqa bi mu ne in anaalu ndeem jot nañ ko nag mu ne laakin waaye sirruhum seen secret maanaam secret yooyu mu ne xat yunaalu duñ ko jot bi jidd na duñ si góorgóorlu kon waxtu boo xam ne yow bëgg nga jot secret yooyu waxtu boo xam ne bëgg nga jot ngëneel yooyu nga xam ne da nga de moo ngi si yii mu la limal yëpp mu nag lu dul nag si góorgóorlu rek moom moo lay tax da nga jot si yooyu mu ne wa ak lan mu ne laa bi huwaaya na du caageen tamit da nga de ngay def ndànk da nga wa madarati ak taqoo rijaali góor yàlla yi kon secret yu bari yoo xam ne di nga de ñoo ngi si tariqa si Ahmed Tidiane mbala ay mbóot yu bari yoo xam ne di nga de ñoo ngi si tariqa bi feek di nga de soo ko bëggee jot il faut nga taqoo góor yàlla yi waaye tamit du caageen na nga nekk koo xam ne di nga de kuy def ndànk nga bañ a yàkkamti soo yàkkamtiwut rek di nga daal di jot ndégee nañ di nga de si suñ sëriñ Baye Mouhamed Lamine Darame yal na yàlla guddal fanam may ko wér yokk xam-xamam ci zahir wa batin yàlla barke njabootam zahiran wa batinan muy wax ne mu ne mbir yëpp maanaam waxtu boo demee bugg a sukki rek da nga gis ne seytaane dalay ñëw da nga def pour yàqal la kon su ko defee soo yàkkamtee rek da ngay bàyyi te fekk sa ndab fees na seytaane day ñëw tuur ko kon su ko defee ñu bañ a yàkkamti tey tamit def ndànk bañ a yàkkamti rek su ko defee si la ñuy mun a jot li nga xam ne moom lañ soxla loo tax mu ne laa bi huwaaya na du caageen di nga dangay def ndànk wa madaarati ak taqoo rijaalu góor yàlla yi kon gis nga teel a xoote maqaama mbala teel a rëy da nga gis ne dégg nga loolu yëpp nekk loo xam ne dafay njëriñ parce que dina am lu bari yoo xam ne war nga ko xam te doo ko xam yaa ngi dégg kon su ko defee doomu aadama mbala taalib bi waxtu boo nekk rek da ngay nekk suufe sa bopp waaye tamit da nga nekk koo xam ne da nga def kuy def ndànk nga bañ a yàkkamti sa mbir dégg nga loo tax mu ne wala laa bi xuwaay na da nga du caagin ngay def ndànk wa madarati ak taqoo rijaalu góor yàlla yi mu ne bal lu fi nekk mu ne bil tizaami dégg nga si taqoo da nga taqoo bi ngay taqoo góor yàlla yi mu ne ma ataw la lay jox luzuma jokk waxtu boo taqoo góor yàlla yi rek da nga de dañ lay da nga de si ngay jokkoo mu ne wati baaxi ak topp xuwulihim seeni wax fekk yaa ngi topp da nga de waxi góor yàlla yi dégg nga mu ne su boobaa malzuman da ngay daal di jokk kon su ko defee mbokku taalibe yi nañ fexe da nga de topp waxi góor yàlla yi waaye tamit fexe tamit da nga de nekk ñoo xam ne dañuy def ndànk pour mun a jot li nga xam ne moom lañ soxla bañ a yàkkamti dégg nga su ko defee rek lépp luñ soxla si mbooti tariqa bi rek dinañ ko am kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa axir daxawman alhamdulillahi rabbil alamin seen mbokk taalibe la Mbaye Ousseynou Diallo taalibe Ba Idrissa Touré Ndiaffate